mujj bi rek muy conseil constitutionnel yi nga xam ne Assane rejeté na li nga xam ne mooy loi bi Amadou Ba tëggoon yóbbu ko ci assemblée nationale opposition ba nag ña ngay bàkku ak xataraay di wax ni daal conseil bi dafa weddi Pastef maanaam daal dañ leen a tuutal dañ leen a nangam ci biir loolu Ousmane Sonko dafa mel ni moom ku wax ni daal lii mu def sax moo gënal Pastef ndax war nañ leen ni leen mën ngeen a topp ñii te du soxla ngeen ñuy joxub loi waaw. waaw am na solo sooy bo mbir mi moom boo ko jàngatee xaw naa yaatu tuuti. ndax bu dee conseil constitutionnel moom fexe na ba Sénégal gépp kontaan. 50-50. 50-50 moo tax nga sol lii tey. waaw. acca bismillah. dañ maa fekk si lii daa daan sol. waaw non dama ni lii message la quoi waaw message la tey. waaw acca leeralal. société civile bi kontaan nañu ci conseil constitutionnel. waaw. opposition bi kontaan nañu ci conseil constitutionnel. waaw pouvoir bi kontaan nañu ci conseil constitutionnel. ñëpp kontaan waaye waa international bitim réew it kontaan nañ ci conseil constitutionnel. way Samb faaw nga leeral yëpp nag. voilà ban société civile bi tax ñu kontaan. société civile bi tax ñu kontaan mooy bi ñuy taxawee daal ni lii dañ koy defar loi bi yóbbu ko ensemble ñu wate ko mu jàll société civile bi ne ànduñu ci waruñu ko woon a nangu lii warut a jàll bañ àggee ñu récité ko ñu kontaan ni ñoo liñ wax a tax. ñee récité ko société civile bi ñooñu kontaan nañ. opposition bi. opposition bi li tax ñu kontaan mooy bi ñu indee loi bi dugal ko. après ñii dañoo dem conseil constitutionnel clamé ni leen lii li ñuy def du dëgg du yoon nañ ci deltu ginnaaw ñu fekk ci leen xamal leen ni dëgg du yoon kii ko ñoom it ñu kontaan tàccu. pouvoir bi lu tax ñu kontaan. pouvoir bi lu tax ñu kontaan mooy bi ñu defaree loi bi ñoom it ba yóbbu ko ñu récité ko xam na ni loi bii kat ngeen defar am lu ngeen ci dindi am lu ngeen ci dugal li ngeen ci dugal nag duggalu leen ko ci dara lu dul ñi nga xamante ñoo doon torturer ak di rey ak di yàq ak ñun seen lu ci ëpp daal ngeen dugal ko ci pour bëgg ñu àtt ñooñi kët jur ngeen koy def ci loi bi ndax am na fi te dañ koo signé ci international ci réew yu bëree bari ñun nag ñoo ma ko signé foo man di nekk te nekk seen réew nga ray fa nit wala nga torturer fa nit. lii ngay wax ko wax. maa ko wax mi ngi ci loi bi. loi ba conséquence nee la ko wax. moo wax bitim mooy wax li may wax nii waaw. li ngay wax nii. waaw da ngay nettali kon. waaw. wàcca conséquence ne ni leen lii ngeen fi indi de. mbooleem ko xam ne rey nga nit wala nga torturer nit réew moo mën a nekk ci réew yi ñu ko signeel dañ la fa fekk àtte la mën nañ la faa tëj mën nañ laa indi ci le président Macky Sall tëjee woon Hissène Habré ci loi boobu ni bii ñuy jox gars yi ci la kon loolu mooy li kontaan loo nguur waaw kon nag ñu ni leen yéen jur ngeen di def lii ndax lii bu dee ñi daw ñoom Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak ñeneen réew bu ñu nekk signé nañ ko mën ngeen leen faa mën nañ leen a àtte foofu tëj leen wala ñu indi leen yéenay seet. d'accord loolu mooy li ni leen fi lañ ko fekk président Macky Sall gis nga ni mu defoon Hissène Habré kon ñoom kenn mënut a rëcc kon. léegi bu dee international bi luñ ci kontaanee. international bi ni ñu leen ko delloo xam ne leen di liñ signé ak yéen ñu ngi koy respecté. kon de conseil bi daal ñu bari xam-xam lañ. waaw ñëpp kontaan. ñëpp kontaan 50-50. léegi loolu lu mën a nekkee. waaw léegi nag opposition bi ñu ngi xalaat biig ba léegi xoolaat ba xam ni leen yéen conseil constitutionnel nag mënu leen ñoo kontaan ba pare mer ndax ruq bee waru leen ko wan a signalé kenn seen yoon nekku ci ruq bee mooy maanaam ñoom dañoo ciblé rek jékki-jékki dégg la rek bi ñu ciblé ba pare dañoo gis ni ruq ba leen ñu leen signalé ni leen bu leen neexee bu ngeen bëggee topp ñi aw leen ci mbedd mi ci la waruñu ko war a signalé waaw nee nañ mbedd moom waru leen ko war na récité léegi ni leen baaxut ni ci yàlla ndax gars yi gisuñu woon mbedd boobu ndax buñ ko gisoon duñ defar projet de loi waaw parce que nag conseil bi ay borom xam-xam lañ waaw mais nag fiñ sukkandiku am na ci texte yi gars yi mënoon nañ koo xool mais xaj na xool nañ ko xool mais gisuñu ko ci xaj na nag la tax chroniqueurs yi nag kontaan ngeen wala ñun chroniqueurs yi kay fi ne ni ñun ñu ngi noonu rek waaw léegi fu ngeen ci fare fu ngeen ci fare ñun kay moom luñ gis rek wax ci lañ sa xalaat rek joxe hélas waaw fu ngeen ci fare laa wax yéen fare wuñ ci fenn joxe hélas waaw fu ngeen ci fare laa wax si fuñ ci war a fare nag duñ ci far lu jaxasoo lii 50-50 ñëpp gis nañ seen bopp kay na ñëpp kontaan rek opposition bi kay si nar a sànku rek ñun ñuy ciblé ñu ngi ciblé mais nag conseil bi dafa mere Pastef waaw loolu la ñu wax waaw waaye nag ginnaaw conseil nee na leen waxuma la ñi nekk fii de waaye ñi daw sax mën ngeen leen a jàpp d'accord loolu kay dafa metti moo tax daw jëratu ko d'accord mi ngi noonu ñu ngi dolli ñaanal seen njiit la dem bu yàggul muy Badio Camara yal na yàlla dolli ay leeram alaaji amiin